mbokk yi ñu ngi leen di siyaar baax di leen nuyu jox seen wàccuwaay te nag ñëwoon fi waxtaane leen lépp lu jëm ci wàllum mbirum basaar muy wàllum baccalauréat wàllum cet wàllum liggéey ak lépp lu mën doon yokk awra képp ku bëgg am kattan ku bëgg am jëkkër ku bëgg am soxna mu demee ni que nag bac bi moom naan leen may dara rek mooy képp koo xam ne mën nga xarat as-saabixuuna as-saabixuun nga def ko xaatimul kunti yu def sa tur si tur nga def sa tur ci digg bi saa yu xëyee fajar boo defi bac nga wéeru ko 490 doo génn si 5 premiers yi incha allah su borom naa def ci 5 ñi jiitu ci ngay bokk yàlla mën na ko def da koy def incha allah leen li si des nag muy wàllum kattan lépp lu mu aajo bu mën a doon bu ñëwee ci ñun suñu borom na la si dimbali ndax dañuy ñaan te xam nañ fi ñuy ñaane suñu borom te ñun li gën a garaaw mooy ñun li ñuy ñaane tur bi ñu yor suñ tubaab mag ma moom la yoroon doon si ñaanal jaam ñi te ku ne xam na ne sëñ bi du yor loo xam ne ay caaxaan ci lay dox ñun ñu yor ay caaxaan doxu si te buñ jógee si sëñ Tuubaa ñun ñoo ngi 5e personne bu ko yor boo xam ne mu dem ci sëñ bi mu expliqué la tur bu mel noonu mënul am kon képp koo xam ne aajo bu mën a doon bu të nga ñëw fii suñu borom mën na laa dimbali nga amee ko noonu waaw ndax xam nga ñun yàlla mooy def lu nekk te mooy maye lu nekk ba tax na kon tur bi suñu borom moo ñu ko nama jox mu jox na ko du ku nekk lañ koy jox waaye ñun bu gisee ñuy bind di jox nit ki sax bëgg lu mu gën a ngëm-ngëm moo tax ñuy teg si loxo waaye suñu neexee duñ ñu jox dara dañu toog rek wax sa aajo ñu yàlla nga dem loolu moom suñu borom def na ko képp koo xam ne nga aajo bu të wala nga bëgg nit ki mu bañ mu të boo ñu contacté boo ñëwee suñu borom naa yombalal ñun lépp incha allah rabbi waaleykum salaam taala wa barakaatu